nit yi sonn nañ nit yi lekkatuñu naanatuñu maanaam bu ñu añee duñu reer ay sombi la ñuy añee ak yu kenn xamul maanaam nit yi ñu ngi toog seen coin di muñ seen muñ quoi mais yàlla def na ñu am koo xamante ne xëy na moom la seen espoir nekk waaw loolu mënu leen ko xañ tamit quoi waaw parce que bu ñu waxantee dëgg rek parce que man du ma la ko nëbb ànduma ak kenn mais yàlla def na ni sénégalais yi toog nañ sonn boo xamante ni métti na jéggi na dayoo am koo xamante ni seen espoir si moom la nekk mais nga la waaye bàyyi leen ko mu def liggéeyam bu fekkee dafa bëgg a bokk bu fekkee dafa bëgg a falu wala bu fekkee dafa bëgg a bokk ci ay élection pour ñu votel ko ñu ñàkk ko votel nañ ko may nañ leen may chance boobu loolu nag la gars yi mënul nangu ñu xañ leen ko na donc da ngay bàyyi gars yi ñoom ñu dem élection kuy gagné mu gagné parce que yow sa bos jeex na donc warul mën a nekk xëccoo warul mën a am foofu ay da ngeen may ñaan ay kenn xamul da ngeen may ñaan ma may leen la leen di ñaan jeex na foofu mënatuñu la ñaan après léegi bu ñu demee ba man sama problème mooy d'accord politique ñëpp xam nañ nu mu demee mais waruñu nangu Sénégal di tax ko fi Macky Sall ban poste la amul Sénégal lan la ko yàlla defalul biir Sénégal lan la ko sénégalais yi defarul biir Sénégal ba ci naweyaat ba ci Coupe d'Afrique bi yëpp moom la waaw mais doo ko rafetal benn yoon mu jeex mais non da ngay seetaan gars yi di def seen ay manigance ba dëkk bi tàkkee sa loxo encore te jotoon na fi am donc buñ gars yi génnee naan ay force occulte ak yooyu loolu ay faux débat la parce que loo xam ne mënoon nañ ko éviter sénégalais yi buñ génnee c'est sûr que dina am lu si rax mënul ñàkk du ñàkk ay affaire yu si rax mais sénégalais yi ñooy génn ñu waxante dëgg ñun fii lañ dëkk dañuy gis lépp d'accord mais li nga wax waaye moomuñu dañu waxante dëgg mais nee na ngeen ñaan ko déedéet ñun amuñu ku ñuy ñaan ñun bu ñuy ñaan dara yàlla lañ koy ñaan amuñu ku ñuy ñaan dara amuñu ku ñuy ñaan dara fii nii yow gars yi ñoo la fal te bañ lay fal dañu xeexoon ba yow nga falu donc nga war a delloo si sa xel tuuti xam ne que yow ñii ni ñoo nekkoon sa ginnaaw ba yow ngay fal donc mënoo taxawaat jàkkaarloog nit yi naan ay non moo warul xoolee ay affaire moom ay opposants yeeg yooyu moom sax waroon na dépasser logique boobu noonu xool ci sénégalais yi nga xam ne ñoo xeexoon ak moom ba muy falu pourtant amoon na ay nit si ñàkk seen bakkan donc waroon na ko mën a éviter fii waruñu fi jox nit pouvoir ba mu mel ni yàlla la wala ba mu mel dañ ko war a ragal wala dara fii amuñ lu ñu fiy ragal lu ñu war a wax dañ koy wax lu ñu warul wax duñ ko wax loolu la demee ay tiitalaate ay jàpp nañ kii pour tester xool ndax buñ ko jàppee dina yëngu wala du yëngu ñu lijjantiwuñu loolu sax pour nga comprendre quoi fii ku ñu mënti fal dañ la fal nga nekk suñu président pour defar Sénégal faluñu kenn pour ragal la wala pour wax dara nga tëj ñu wala affaire yooyu noonu non loolu amul et puis man du ma fi nekk sax di traîner ce genre wax yooyu. D'accord.